sedd xam naa ne xool yëpp sedd na jamono bi taalibe yi bég nañu jullit ñëpp bég nañu ñu ngi nuyu madame Mbacké DAGE bu ministère de l'emploi ñu ngi ko nuyu moom tam mu ngi ñuy seetaan Baye Moussa ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat yow itam. Baye Moussa waa Njare yi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax ñoom Modou Anne nelawuñu ñu ngi marché Télimam Diarra ñoom Khadim Anne ñoom ñëpp ñu ngi lay bëggee jamono ji. macha allah. Mam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall Mam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall am Cheikh Ibra Fall yaa nu won yoonu tarbiya yaa tax nu xam tarbiya nuy bay dugub ak a joxe hadiya Cheikh Ibrahima Fall yaa xam sunu xol yi def ci liimaan Yàlla la baaxe def la nge xutbu sabaan Cheikh Ibrahima Fall yaa tax nu tabbi aljana yaa nu xamal nu doomi jaara Poroxaan Cheikh Ibrahima Fall yow ku la gëmul ba faatu yow mal xiyaamati du tabbi aljanaatu Cheikh Ibrahima Fall yow la nu jéggal sunu mbir ci bis ba Fall faral ñu sini bakkaar te won nu Bamba Cheikh Ibrahima Fall am yàlla moo gën am lu dul moom moo tax nga am yàlla andul no ay koom am nga ngërëmal yàlla ki nan baat ak saaba yaa xali mboolem ngir yaa Ibrahima Fall ama maqaama yaay borom teranga kenn waru laa beŋ yow amoo yaranga Ibrahima Fall am nga yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ak gaay baax doora ñëw ci dun bi yow Fall aljanna yàkkamti na laak sa waa kër Cheikh Ibrahima Fall yow aljanna yàkkamti na laak sa waa kër yow mal xiyaamati sëriñ bi yaay mbër Cheikh Ibra amoo morom waaju la weddi alko yow mal xiyaamati dawal nga tuub ko Cheikh Ibrahima Fall xalli nga mboolem kuy jullit moo tax nga ñëw jamono yooyu xamoo dara xalli nga yoonu leer ba diine am ndam ki tijji ka werd war na laa gëm xalli nga yoonu leer ba diine am ndam ku tala jullee ka werd war na laa gëm xemem la man moo tax ma doon sa boy Fall faw ci baatin lampu yaa ñuy suturaal Cheikh Ibra xam naa ni yaa tax ba murit yi jariñu ci Seexu Bamba ñala jiitu xamono yow Fall xewuli tuuru na te dootul jeexati ku lekk naan ba mandi war ko santati Cheikh Ibra xatal nga say naan Cheikh Ibrahima Fall xatal nga say naan ku la bañ du yaatu ci àdduna jibe kër muy xëy faatu xalilullaahi yaay xaritu yàlla ke sayidina doom jaadi Ismaayila ëllëg la mbir yëpp di leer ñu xam lak waaju la gantu xam ne yàlla buur lak baax boole nga ngëneel yëpp tasol lu ni daax Cheikh Ibra am nga ngërëm yow lu la neex a neex yàlla te neex rasulu alayhi salaam aljanna ubbi nay buntum di teeru ku yàlla baaxe danga fa gis lu taaru yow Fall andi nga jàmm ju dootul tàggooti yow mi tilim demal ca dex ga footi bu Bamba doon rasulullah sërmada ngay Babakar Siddiq
Cheikhu Rafiqa ma daaw faal budul ko nag yow Bamba ren ñu ñàkk aduna kalaaxira kenn jekk bala nga na moom faal wane yeeni tarbiya war nga laa sant li waat irabiya budul ko nag yow dunu gëm Seex Bamba dunu Rasulullaahi sunu yeneen ba budul ko nag yow ñu torox ci dunya ngir dunu xam yàlla ba dangon yaa yow faal baddil nu yërmandeem ci Sénégal ak jàmm amin ci barke Lamp Fall. macha allah yal na yàlla nangu ñaan yi. papa waaw oustaz. waaw Alima jërëjëf ñu dellu si waat rek ak sunu invité yi. ñu dellu ci sëñ Mbaye Guèye Sylla. Mbaye Guèye waaye nag dama bëggoon ñu ñëw ci góor gi ndax mu ngi mel ni kuy nelaw ndax. bu ñu nelaw am taalibe ci la bëgg di toog di nelaw dañuy dem ci sëñ Mbaye Guèye Sylla bu ñu jógee delluwaat ci yéen sëñ teg ci mag du nelaw duy nelawam mag day toll jamono boo xam ni waaw Mbaye kon ñu ñëw ci oustaz waaw papa waaw sëñ Mbaye dafa amoon laaj boo xam ne maa ngi ko dencoon boobu ba léegi Maam Thierno bi ku tedd ki demee ci tukkeem bi tey bàyyi ko fi naka la doon jëflante ak tubaab bi ak ku tedd ki bi mu nekkee ci tukkeem bi ndax ñoom ñaar ñu ngi doon am rapport di déggante loolu bëggoon naa nga leeralal ma ko. pourtant leeral naa ko de parce que ces rapports avec tubaab bi mooy boo demee gouverneur yónnee ni boo demee neel Thierno ne jógee Mbàkke bari tasaare njaboot gi sinon ma lakk kër gi ci seen kaw. ndaw li ñëw borom daaru ni ko jóge moom dinaa ko fi def ndax sëñ Touba waxoon na ma ko. waaye pour mu lakk kër gi day jaar ci sama néew ba noppi. doog a jëf-jëf jooju. ñoom ñoo doon yebal ñu doon lakk këram yi wax naa ko. ñetti at yoo xamante ni kër gi at mu jot ñu lakk ko. ñooñu tubaab yi ñoo leen doon yebal. ko bindoon lettre ni sëñ bi nekkut pour bëggoon mu tasaare njaboot gi. mais dafa am ndax man defe naa ne benn question la développé na xaw ma ñaar. tey émission bi développé nga ñett dafa ñor Bougane. dëgg la jël sa voiture personnelle. dëgg la. oto bi def plus de 200 kilomètres aller. dëgg la. 200 retour indi nu. dëgg la bi ñu ñëwee itam maa ngi remercier bon xam naa bu may jeexal cant yi ma sëñ Bassirou Abdou Khoudoss. yónnee ci turu sëñ Abbas danaa ko indi. mais soxna Momi Boussa Seck. vraiment dama am mbetteel lool ci moom. dëgg la. ndax sëñ Moussa Seck doy na ci seere. vraiment bi nu excès bi nu chauffeur bi indee ci kër gi. toppatoo bi mënul toppatoo ndogu yeeg lépp moom daal. ñoo ngi seeral sëñ Bougane ni ko daal soxna am soosu di soxna Momi ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. macha allah. léegi nag dafa am borom Daaru Muxti bi ñu tàmbalee wax ba léegi dafa am aspect yi ñuy waxtaanee ci moom. bëgg Serigne Touba ga taalibe ga mais dafa am xam ne dañu ko waxtaanee ci moom. loo xam ne moo ci mënoon pour waa Sénégal war koo roy. muy lan. waaw xam nga ñëw nañu ci borom daaru ak njabootu ku tedd ki de 1895 à 1902. waaw foofu loolu laa mujjee développé. moom nga mujjee développé. waaw léegi ñëw ci li mu doon liggéeyal ku tedd ki. waaw li mu doon liggéeyal ku tedd ki bala may ji rek Serigne Mbacke sama Serigne ak Serigne Ibra Fan Ñang moom sëñ Abdourahmane moom borom daam Thierno Soubeyrou sëñ maam Thierno Soubeyrou Serigne maam Thierno doom sëñ Bassirou Abdou Khoudoss moo ko waajuram ñi ngi ànd ak nun ak sama ñaari bëkk nekk samay sët lañu Ablaye Lo ak Serigne Bass ñoom itam ñi ngi may envoyé message ni nelawuñu ñi ngi ànd ak nun di siyaare Serigne Malay Diop Serigne Abdou Aziz Mbacke moom sëñ Modala Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Cheikh Ndiol moom it mi ngi ànd ak nun Khoudoss Marème Balla Serigne Cheikh Awa Balla Gueye oustaz bég na lool ci ba yónnee ma message Serigne ñaan ma ca Cagliari ci Italie moom it mi ngi ànd ak nun Serigne Balla Ndiaye mi ngi ànd ak ñun honorable député diaspora Nangu Seck mi ngi ànd ak ñun. Serigne Cheikh Omar Bamba Diop mu ngi ànd ak ñun soxna Maam Fati Bousso nekk ca États-Unis moom sëñ Abdou Samad Bousso moom itam mu ngi ànd ak ñun ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Kara Sylla itam. sëñ Modou Kara Sylla Diwane. waaw nee na mu ngi ndeysaan moom Serigne Cheikh Sylla Diwane moom. Serigne Doudou Baye Gueye bu Ndar. waaw moom aussi mi ngi doon jokkoo ak man moom itam ñu ngi koy ziare. danoo mënta lim lépp ndax temps bi. dëgg la. waaye dafa am aspect boo xamante ni ci laa bëggoon a ñëw. ci
ki borom Daaru Muxti ak autosuffisance alimentaire. boobu mën nañu defoon question bu jiw ci suñu briefing. ba tey léegi voilà léegi kon mën naa ñëw ci boobu doog ñëw ci jëf yi mu jëfal ndax jëf yi indi naa ci yu bari mooy ñaari sanc yi sanc 1914 bi ko bi sëñ bi ñëwee Diourbel 1912 1914 daf ko woolu mu ñëw mu ni ko demal sanc Touba ndax Touba dafa sëñ Touba jógee en 1895 ba ni mu ñëw li mu nekk ci géej gi yëpp tubaab bi dafa tere woon Touba ni kenn du fa dëkk. borom Daaru Muxti moo wutoon ay dongo ñu nekk fa doon wattu këri Serigne Touba yoo fa nekkoon bi Serigne bi ñëwee Diourbel 1912. te déwén sa 1914 daf ko woolu mu ñëw mu ni ko demal sancaat borom Daaru Muxti dem dajanteeg Cheikh Abdoul Khadir Mbacké imam des imams feeñ. Serigne Touba woo borom Daaru Muxti jox ko ab manto ñu ko solal manto bi mag yi nañ la sant nga ànd ak ñoom. ñi nga dem Daarul Halimul Xabir ndaam. joxe ko aw tur.